damay wax ne rek wooteem lislaam moom nii la ku nekk am nga ci laaj woo xam ne lay sa farata di sa ful la mooy nga fexe ba bañ a booy te yàlla moom dañu ko yombalal nag ndax fattaqullaha mastata'tum ku nekk da nga mën a rek sallallahu alayhi wa sallam ne ballighu anni walaw aaya ki mën a yor am dars di jàngale yorub téere di jàngale kooku mi ngi ñu jottali ki mën a jël luñ jàngale mu leer mu tasaare ko ci vidéo wala ci ay son ci anam bu ko mën a tasaare loolu itam jottali la bokk dana am tiyaaba nga ko doon jàngale am tiyaaba ku ko jot loon am tiyaaba te kenn ci manqué tiyaaba yi kenn loolu rek dëgg yàlla jar na gën cee góorgóorlu kon yàlla ñu yàlla dimbali ci wooteel ko ndax yàlla dafa am laaj bu mu laaj ci alxuraan boo xam laaj ba soxlawul toon day wax ne rek laneen lu dul lii mu taam wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin yàlla su borom nee na ana kan moo gën a rafet wax kuy woote jëme ci yàlla di jëf lu baax ba noppi daal ne man ci biir jëlaam innani min al muslimin wax ju rafet la yàlla kon loolu mooy amul kenn ku gën a rafet wax kuy def loolu ndax loolu mooy nekkoon rôle yonente yi ci lañ nekkoon di jottalil yàlla ñi leen toppoon ci baax it ci loolu lañ nekkoon kon dara mënu ko gën a baax bal sax dara mënu toll ne moom kii lu muy def ñu ne day daa bëgg a diine yàlla ji egg fi mën a egg nit ñi jot ko jariñoo ko kooku bëggal na bopp tiyaaba mais bëggal na nit ñi jàmm moo tax kuy woote ci yàlla kooku mooy ki gën a amal solo nit ñi bu fekkente ne ci yàlla la woote laa wax ndax da leen di woo jëme leen fa nga xam ne ku fa egg loo bëgg da nga ko am ba am lu ko wese jox ku fa demutit mën ngaa am ak jeewaay du am dara du ëdd du àllax ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka a'lamu man yadillu an sabili wa a'lamu bil muhtadin yàlla su borom ne wooteel jëme ci sa borom teg ko ci xikma dëppale ko jàngalem sa yónnente dëppale ko jàngalem sa borom par exemple alxuraan waaye lu nekk nga teg ko ci palaasam teg ko ci waraate wu rafet bu fekkee waraate la laaj soo lépp day rafet wa jaadil billati ahsan bu dafa laaj débat waxtaan doon la sante nga def ji daal waaye ba tey billati hiya ahsan so foofu li gën a rafet la wax kon jàngal nañu digal nañu ñu woote ci diine ji waaye jox nañu aw yoon wu di jaar ngir woote noppi nag xamal nañu ne jub ki ko def ak ki sànku lépp yàlla xam na ko loolu mooy kon fexeel ba jub te xam ne boo jubee sa jub yàlla dañ la ko fay koo mën a woo ci jubit nga woo ko ci jub te woote bi mooy nga leeral rek bàyyee yàlla li nga xam ne mooy ak wàlla mooy gindi xol yi